salaamaaleykum sama gars j'espère que vous allez bien Bougane Gueye Dany nee na Ousmane Sonko boo ma bëggee rey faaw nga tilimal say yoxo lépp loo toog ci sa taabal réunion wee ma ko bu ngoonee ma jot ko ci sama téléphone moom yoon convoqué na ko cybercriminalité Bougane Gueye Dany tey ci 9h waaw Cheikh Yérim Seck yoon teg na ko fi barab loolu la ñuy wax garde à vue pour diffusion de fausses nouvelles maanaam wax yoo xam ne jàpp nañ ne du dëgg waaye Amadou boobu Pastef miim na ba tëdd ci naaj bi ne Ousmane Sonko musta porte plainte Cheikh Yérim Seck Ndiégi Diop dik ba mu ko wooloo déglu na ko ba pare wàcc ko mu dellu ci njabootam ne ko altine na nga ñëwaat Alioune Tine ak ñi bokk ci société civile bi jàpp ne état bu ees bii fi nekk waruñoo def même erreur que ci yeneen état yi fi nekkoon ci mbiri jàpp yi nan wàcc loola waxaale ci kadee rek ñoom seen waaw état bi ñoom ñooy weddi ba set ne ñiy wër di wax naan état bi dafa bëgg a wàññi salaire agent de l' état bi loolu du dëgg Diba di indi ay leeral ci yi nga xam ne moom mooy partenaire stratégique yu Sénégal ne leen économie naam am na luñ ci luubal waaye taxut ko gàllu góosee noonu nanu continuer liggéey ak Sénégal bi ñu ne dañoo bëgg a continuer liggéey ak Aline Cissé état bi fi mu nekk nii moom moo bañ ba tëdd ci suuf ne loolu du fi amee waaw courant bii xuy xamaj ndax nekkul alerte Senelec moom lu ñuy def nii njëkk yu ci bari nag yokku nañ ci marché bi ndax yëg nañ ko état baa ngi artu te def ab riposte maanaam façon yi xeexin pour xale yi jël gaalu looco yi Dande Maayo fleuve Sénégal ba mu ngi fay nangu ay tool nañu ci teel a jóg waaw Washington ñoom ñu ngay jàppale Israël nee nañ pour ñu songu Iran ndax ay dina yem ci bopp boroom kawteef la de